bi li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek mbir mu doy waar rek moo xew foofa ca diwaan bu Medina Baye ki nga xamante ne nag moom mooy Macky Sall nag ginnaaw nag ab ziar bi nga xamante ne rek doon na koy amal nag ci wàccaay gàmmu gi dañ koo daal di sonkoriser moom ak ñamu àndal ñëpp jamono ji nag mu nekk stratégie boo xamante ne rek ndaw yi daal di nañ koy jël bu baax lekk ba suux naan ba mandi teg seen ataay di sonkoriser nag nu mu waree te kenn du leen jàpp ginnaaw rek buñ defee ay manifestation nag ñenn ci préfet yi rek luñ leen jox ab autorisation jamono bi nag ab salan ji dëgg la ñuy jël rek sonkoriser fépp wante nag fépp foo xamante ne rek ndawal buur teg na fa tànkam rek ndaw yi dinañ lay yuuxoo ba noppi rek daal di lay sonkoriser mbir mu nu mel nag mu nekk ab stratégie boo xamante ne rek dañuy wane nag kontaanuñ benn yoon nag ci nguuru Macky Sall du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaa yeneen i info